صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو أكتب السفر. asalaamaaleykum professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar yi amaat mbégte ñu ñëw tasewaat ci bërëb bu sell bi mooy fi nga xamante ne mooy Touba ñu bëggoon rek nga indil ñu li nga xamante ne moom la maam Serigne Touba fi mu tegoon tànkam jaar fa indi ci ay conseils yoo xamante ne macha allah léegi rek yaa ngi ciy wax jaar-jaaram moo xamante ne bu am solo mu bëggoon rek nga indil ko. Fanta bég naa lool bi ma la fekkee fii. ci ëttu Serigne Touba muy la résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul tey moom kontaan naa ndax li nga ma laaj depuis bi ma jógee Amérique ba léegi maa ngi ciy wax mooy la solution est khadimique affaire bi Serigne Touba la dem naa sax bay wax ku mu neex noonu la ku mu naqari mattal sa bakkan ku mu naqari na nga matt sa bakkan ndax tey fi mu nekk nii Sëñ Touba dafa am ñaari dimension yu nekk ci moom muy la dimension spirituelle ni ma ko mën a tënkee mooy rapport am ak yàlla mu am la dimension bi nga xamante ni moom la ñëpp soxla muy rapport am ak doomu aadama yi donc mu woote màggalu Touba bi mu wootee màggalu Touba moi en tant que scientifique dama ci def lecture bu yéeme parce que nee na nañ ko ci lewatal maanaam gàtt yi nañ ko ci lewatal nag ma xool nag am ñeenti tànk mu ne nañ ko ci lewatal gileem ma xool gileem am ñeenti tànk muy juróom-ñett nañ ko ci lewatal xar am ñeenti tànk muy fukk ak ñaar nañ ko ci lewatal bëy am ñeenti tànk muy fukk ak juróom-benn nañ ko ci lewatal ginaar am ñaari tànk muy fukk ak juróom-ñett muy 18 di safar muy 18 di safar nga xam ni sur le plan même scientifique Sëñ Touba buy wax da ci intégrer cette science divine màggal gi lan la mais bala may wax màggal gi lan la li am importance mooy kat mooy murit et c'est quoi le mouridisme le murit mooy ki nga xamante ni tey dans l'entendement de Sëñ Touba mooy jullit ak xan bi dëggal nekk ci siratal mustaqim kon je réitère je persiste Tijaan bi murit la Xaadir bi murit la Laayeen bi murit la Salsali bi murit la Dabaxi bi murit la et dans ma générosité spirituelle ahlul kitab sama mbokku catholique yi sénégalais ay murit lañu je le dis haut et fort Sëñ Touba lan la wax kan moo bëgg egg ci yàlla moom moo ni ayatillahi min ayatillahi kéemtaan laa gu bàyyee ko ci yàlla jóge ci yàlla di dellu ci yàlla ki jóge ci yàlla di dellu ci yàlla bind bàyyi fi nee naa Serigne Touba en tant qu'écrivain mooy écrivain boo xamante ni boo tegee li mu bind nga jël junniy nit ku ci nekk yëkkati benn téere ku ci nekk tam bi nga yore bokkul ak beneen tam bi kooku loolu kenn mus ko def ci àdduna moo tax loolu ci lay wax ni la production de Serigne Touba ak la production de sur Serigne Touba mu nekk ñaari entité yoo xamante ni c'est infini c'est colossal léegi nag ñun muy yow Fanta di man professeur Serigne Khadimou Rassoul ay missionnaire u Sëñ Touba lañu la guéguerre sénégalo mais sénégalaise nañ ko teg ci suuf waratuñoo raisonner ci Sëñ Touba par émotion julli na ci géej gi dox na ci ndox mi dañuy fo li am solo mooy xasida yi nañ ko jàng te dafa am loo xamante ni sëñ Saliou Mbacké daf ko wax. muy lan. li sëriñ bi wax boo ko analyser da ngay xam ne ñun dañoo dëgër bopp Sëñ Touba damaa jiital ngeen nangul ma ko may dem di leen gestu rek
di dem di leen gëstu rek bu ma demee ba gisatuma leen ma taxaw nekk leen bu ma taxawee nekk leen boo leen ñëwul ma dëpp ñëw jël si leen bu ma ñëwee fekk ngeen dem ma jiital leen du ma leen bàyyi mukk du ma leen bàyyi mukk ndax lii di l'islam lii di taalibe aw ma lenn lu ma ci yàq du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal sëñ Muntaxa ñëw leen ñu dem ku dem ma dem ku demul ma dem sëñ bi dem na wala demul yéen ñi ñëw Touba ngeen gis li mu def ci Covid bi woo adduna journée xasaayid le 11 ñaari ñaan la def na fi Covid bi jóge waxul Sénégal ci adduna bi la wax man ma seetaan France 24 seetaan RFI ñu ni Covid bi jóge na fa Covid bi génn ci adduna bi mu ni ndox mi catte na nawet bi catte na le 14 3 jours après muy taw ba léegi tem ba taw ba Chine moom ay parti yoo xamante ne maanaam yàqulu na ay nit maanaam ñàkk ci seen bakkan yàlla leen yàlla yërëm donc tey fu mu nekk nii ñun sénégalais yi nous sommes des missionnaires te mission bi ñu yore dañ ko war a dox dans ce que j'appelle la solution est khadimique Serigne Touba mooy mbir mi Serigne Touba moom la ñu war a topp lim fi bàyyi ci à travers maanaam xasida yi à travers doomam yi liñ fi wane seexam yi liñ fi wane pour propager ce message universel. Donc la solution khadimique est une solution pour soigner la planète tey fu mu nekk nii Sëñ Tuubaa dafa ñëw pour suqali doomu aadama yëpp ñun Sénégal moomuñu la solution khadimique ñun Sénégal moomuñu Sëñ Tuubaa waaye nag nous avons une responsabilité et probablement je ne le souhaite pas une culpabilité bu ñu deful liggéey bi ñoo ko war a def Sëñ Tuubaa moo feeñ ci ñun feeñul Gabon feeñul Japon feeñul France ainsi de suite te sëñ bi muñkat la woon. kon mais est-ce que muñkat boobu ni mu doon muñee ci ban message ngay jàllale ñi nga xamante ne ñun jullit yi ñi war a teg foofu suñu tànk. waxuma ñun jullit yi kese ñun waa Sénégal réew mi doxul ñëpp teg nañ seen bët mais il faut ñu ànd ak dal yow fu mu nekk nii da nga bëgg ma rappeler le postulat fondamental de l'islam dama koy wax ci olof wax ko ci nasaraan ndax yàlla moo ni ñun ñëpp mën na noo yàqule ba mu des ñi xam même ñi xam mën na noo yàqule ba mu des ñi xam di jëf même ñi xam di jëf mën na noo yàqule ba mu des ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg mën na noo yàqule ba mu des ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg bu ànd ak sell doyul mu ni même ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg bu ànd ak sell mën na noo yàqule ba mu des ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg bu ànd ak sell bu ñu teewlu ça je vais le dire en français parce que j'ai des parents chrétiens sénégalais. J'ai des parents africains qui ne parlent pas mes wolof. Dieu a dit dans sa loi mais fondamentale, nous serons tous égarés, sauf ceux qui connaissent. Même ceux qui connaissent seront égarés, sauf ceux qui connaissent et qui pratiquent. Même ceux qui connaissent et qui pratiquent seront égarés, sauf ceux qui connaissent, qui pratiquent et qui posent leur pratique dans la raison. Même ceux qui connaissent et qui pratiquent et qui posent leur pratique dans la raison sincère seront égarés, sauf ceux qui connaissent, qui pratiquent et qui posent leur pratique dans une raison sincère, dénuée de toute routine. Et Serigne Touba, dans la continuité, il dit que je ne suis pas venu sur terre pour détruire les lois des prophètes. Je ne suis pas venu sur terre pour me montrer, moi, Sëñ Touba. Je suis venu sur terre pour faire la continuité de toutes les révélations qui convergent vers Dieu. Kon Sëñ Touba ñëpp la woo. lii daal mooy li nga xamante ni dans sa générosité dans sa plénitude nañu gëm ni solution Sénégal Sëñ Touba la solution Afrique Sëñ Touba la solution adduna bi Sëñ Touba la c'est ça la vision et l'idéologie khadimique te am nañ ci li ma la wax responsabilité et je n'ai pas envie demain que nous soyons coupables devant Dieu. merci beaucoup professeur dafa mel ni li ngay wax ne boo xoolee rek yaa ngi ci am yëg-yëg boo xamante ne amul fu mu tàmbalee amul fu muy àgg lan mooy sa dernier message. non y a pas de dernier message li ma bëgg a wax rek mooy il faut que ñun ñëpp ñu yeewu képp koo xamante ni xamoo ni Sëñ Touba mooy solution bi bu la neexee nga matt sa bakkan heure boo mattee sa bakkan ma xam ni Sëñ Touba du solution bi mais tant que wanoo ma ni amul doomu aadama bu ma mën a wan ni matt na bakkanam la solution Sëñ Touba la je vous remercie. merci beaucoup professeur. waa jërëjëf maa ngi lay ziar baax soxna si di ziar baax waa Kabir TV yëpp ak mbokk yi ñu seetaan yëpp macha allah li ma yëg ci màggal gi mooy mbégte li sëñ bi waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbéga buñ ci àggee nag ma ci sant la yàlla
te yaakaar naa mbégum Sëñ Tuubaa mooy mbégum monde musulman bi yëpp ndax li ko waykat boo xoon ne ko fa sukru wa sukru laahi xaaliqina wa askuru naas man li say xat sakara mbégum Sëñ Tuubaa mooy mbégum suñu borom te li nu yëg mooy ndollente ndax xam nga ne ku cant ñu dolli la waaye ku xarabit suñu borom dalay xeeñ moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne yaa rabbi in a'tatini fa sukru wa in maatani faridan wa sapru suñu borom soo ma joxee ma sant la soo ma xeeñee ma muñ waaye gis nañ ne maanaam itam sëñ bi li nga xamante ni moo waral mu woote bisam bi mooy tukki boobu mu tukki woon demoon ci géej gi ñu exilé woon ko yóbbu woon ko ci nasaraan bi nga xam ne keroog bi mu nekkee bisub tay bi la tombel muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waaye bi nga xamante ne nii àgg nañ ci diggante 13h 14h ci la jàkkaaroo ak tubaab bi moom Cheikhul Khadim jàng bismillahi rahmaani rahim te juróom fukki yoon ci la ko suñu borom aaree ci pexam noonu ci waxtu woowu nag wax nañ ne ci la bindoon xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiilu waaye nag mu waxoon ne borom daaru ne ko demoo lu liggéeyi faj aajo mbindee fi ñëw ngeen jariñu su ma dikkee nag bis bi nag na ngeen ma ci sant la yàlla kon bi muy dem la joxoon ordre lañ ko ci sant la yàlla kon bis bi kon loolu xamoon ne dana dem waaye dana dellusiwaat moo tax ma ne woon fii ka sahabi fii ka iyaabi bi laxtiraabi la kantima yi kon dem googu mu demoon ba ñibbisi nag moo waral ma ne comme dem allé ma waral retour kon nañ ci sant la yàlla sant googu mu wax nag moo waral bis bi liñ ci yëg nag mooy mbégte mu yaatu nga xam ne màggalu Touba bu amutoon soxna si ñun ñëpp sawar la ñuy dem loolu Sëñ Touba ko bind suñu saaka ne du kon ak demam gi wala f nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu parce que nit ñi dañu iblis moo leen yóbbu woon bëgg leen a yóbbu sawara Sëñ Tuubaa bëgg leen a ram moo tax mu ne woon zababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmin akuna xaadiman fi dawmi kon nekk koo xam ne mooy ramu mbindeef yi ak nekk koo xam ne mooy jëwriñ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf moo tax Sëñ Tuubaa demoon ci géej gi te bis boobu kon moo waral bisu màggalu Tuubaa tey kon ci gàttal daal la libérateur de l'islam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. tey jii ne ñu doon wax ne ban message ngay jàllale boo xamante ne bépp taalibe boo xamante ne fi nga xamante ne moom nga tegam tànkam ñu teg seen tànk. waaw conseil bi may joxe mbokki taalibe yëpp mooy li nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax saa su ne na xool leen ci man. da wax ne xool leen ci man te yaakaar naa ko xool ci moom doo juum ndax moom laa tuddee le père de la nation parce que mooy koo xamante ne nii moom xamewul murit wala tijaan wala xaadir moom bu islam soxlaa rek day jël joxe li nga xamante ni moom gis nañ ko ci mbënd mi gis nañ ko ci Covid 19 bi gis nañ ko ci waxtu wu réew mi nekkee ci naqar rek mu génn ñaan ba noppi jël ñaxam joxe kon nag foofu la ñu war a xool bi ci topp nag mooy ñu fexe ba defar suñuy melokaan en même temps ñu defar suñuy jikko yi waaye parce que moom day faral di wax ne nit xam-xam baax na lool parce que li ci am solo xam-xam bëri amul njëriñ mi li am solo mooy nga am éducation bu baax Sëñ Tuubaa dane woon fa kasratul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ila asa wa taabi xam-xam lu mu bëri soxna si ànd éducation kon da la yóbbu ci ay coono ak ay naqar kon nag conseil bi may joxe mooy bu ñëwee ñu defar suñu comportement xam ne fii mooy ardu saalihin fii mooy suuf si nga xamante ni mooy ville sainte dëkk bi mooy dëkk bi nga xamante ne nii wax nañ ne avant muy nekk Touba kenn mosu fee jaamu ay xeram muy Touba ñu tuddee ko ville sainte moo tax Sëñ Tuubaa ne woon wala tamit daal di anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri jërëjëf. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala mahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر